barke yowmal xulóojil basar fi mu ne xam-xam jeex na affaire ceddoo des barke yowmal xiyam ceddu pire waaw fii moom kuy ceddo lu xëri ngay jàppale barke yowmal xulóojil basar xam-xam faaxe léegi affaire ceddo moo des ceddo maanaam mystique pour buruxlu pour jaar suñu frontière newoon naa leen ci enquête laa nekkoon Baye Mansour Faye nekk da doon tesay ndombaam wuy luppe laay léeg-léeg la ma ne ko ci Baye Mansour luppe nga nag ma ne ko ci yaay woo nga naat woo nga xëri ci guuxum soow de ah kay yow doo ceddoo Baye Mansour Faye yow doo ceddo de yow da ngay ceddolu rek ceddo pire a ngi nii mbaara bukki ba mbaara bukki wëpp voilà ku tante ñaari yoon ñetti yoon mënoo dem nga ni wala xaaral ma buruxloo dem ci sëñ bi mu defal may ndoom ba ma tese samay gàllaaj voilà aja attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji plus précisément ginnaaw aéroport Baye Mansour Faye tiima waaye ma ne ko yaa ngi may gis takk naa meles yi de 316 meles laa takk ni taxaw yéen ak may gis voilà moo lay xamal ni Baye Mansour Faye ndombay nga doon essayé baaxul maa ngi nii 316 meles laa takk toog fii te man xam naa ne yéen ak may gis waxal yéen ak may gis ñaata baam laa leen tàllal voilà ndomba yoo la doon essayé te jàllul man mii maa ngi koy essayé mais jàllul baaxul voilà pour su xamal la ni rek bu fekkee ay rapport ay ndomba nga ci yaakaar fi mu ne nii doo dem barke yow mal xëyam dem nga ci sëñ bi ni ko defaral ma ndombak aérien mu defar la ndombak aérien jàllul nga di déeta waay tante waat ni ko defar mag meles mu defar lak meles aérien jàllul fi mu ne nag tu vas tenter encore defar lu ndombak terrien maanaam burux lu ci frontière yi du jàll doo dem yi affaire ceddo moom bu desee na ngay xaar yow affaire ceddo moom bu affaire mystique moom bu desee noonu da ngay xaar parce que jikkoy sénégalais la lu mu tante benn yoon jàllul mu ne xaaral ma burux lu tante waat voilà dem ci sëñ bi mu defal may ndomba ma jéem a kii sa gàllaaj nga doo essayé doo dem Baye Mansour Faye naa rek coono doo dem bu dee affaire ceddo la fi la buujoo ceddo pire yi nii ceddo pire xir satub Kocc bi ceddo pire barke yow ma doo dem démbale maay li si xaar say mbir fi mu ne nag kuy wax ci yow te takkuli gàllaaj day dee parce que da ngaa sanku on a touché sa tentation bu njëkk sangu waaye bii da ngaa raggu 316 bërigo 1000 litres nga sangu on a touché takk ndomb ak meles waaye heureusement et malheureusement alkaati 2025 yi wax dëgg yàlla nag dañoo takk anti meles ñoom ñëpp ñu non boobu ñu ay sénégalais lañ on a tout compris ndomba ngay essayer du jàll ci faire pele day leer rek parce que bari na ñoo xamante mois bi ñu tollu gouvernement bi seen gàllaaj la ñuy essayer y a beaucoup de gens qui sont voulu échapper et des trafiquants de personnalité ay ndomba rek la ñuy essayer waaye du jàll am nga jàmm doo dem ci faire pele Baye Mansour Faye demal tallu demal woor ci jàmm ak salaam coono bi nga teg sa bopp mën naa ñàkk de naa rek coono ma ne coono bi nga teg sa bopp ci weeru koor gi mën naa ñàkk yow xanaa wóoroo yow xanaa wóoroo naa rek coono yéen may gis voilà mi ngi noonu gàllaaji léegi moom dara wuuru ci ndomba moom bu ëpp naa testé ci yu mel nii on sait jamais gis nga Xarjata Tandian xaw ma Xarjata Tandian xaw ma doomu nday Tans Tandian nu mu tudd yow xanaa mbokkum Tans Tandian la moom it ay ndombaam la doon essayé nee naa yaay day falsifié signature Ousmane Sonko voilà jàpp nañ ko ils sont presque déférés voilà nee na coono il a un garde à regarder wala dépôt waaw mi ngi noonu testé gàllaaj wóorul ci at mii waaw parce que ñun réew mi dañ ko tëgg ji casserole tëgg koy bool lu doon ndomba ci réew mi toj na noo day leer rek yi ma yoroon njëkk a toj tëgg na ne casserole tëggi casserole ba ndomba mënta baax ci mim réew ku fi yor say ndomba di ko essayé nag yaakaar ne baax na luppe nga jaaykatu cocaïne bi ba ci jaaykatu yamba bi ba ci les échappeurs de aéroport ba ci les falsificatrices des signatures ci faire pele kenn du dem du ngeen dem du jàll parce que nag gàllaa ji réew mi moom toj nañ ko ñun ci faire pele xëy neen sol suñu yu xonk fëggi bool toj gàllaa ji réew mi day leer rek affaire musique moom ku ko yaakaaroon moom yàqu nga lan laa yëkkati nii ñi daa mel ni gisuñu ma de ñaata baam laa tàllal daa mel ni sama gàllaaj bi wala bu dee yéen ak may gis rek Mansour Faye ndombaak baaxul parce que man nag moo bokk sëriñ bu dee yéen ak may gis rek Mansour Faye li mu doon testé du jàll de yéen ak may gis
bu fekkee yéen a may gis rek Mansour Faye ay ndombaam baaxul de ñaata ba am laa leen tàllal defal ko ci commentaire yow yéen a may gis lan laa sol tey dara national ak lan bu dee yéen a may gis rek Mansour Faye gàllaajam baaxul man moo bokk sëriñ ñoo bokk fu ñu rootee de mu dégg naa sëñ bi 306 000 litres la ko ràgg pour mu dem aéroport ni ko boo demee kenn du wax waaye heureusement ay joolaa la fekk ki xanaa ay joolaa la fekk aéroport yow Mansour Faye xanaa ay joolaa la fekk aéroport loo takk boo dikkee joolaayee gën a naanum mooy joolaayee la gën a dàq ñoo la dàq takk ñoo la gën a naanum kaju moom waaw ñoom boo bëggee dégg ñoom bu dëgër bi lañ yor alkaati joolaa yi bu dëgër bi lañ yor de maytul ma alkaati joolaa déet aéroport léegi ñu frontière sax yóbbu leen fa joolaa yi tout ce qui est alkaati joolaa transféré dans les frontières ñoom laa ci wóolu ku takk meles ñu takk anti meles ku takk ndombak aérienne ñu takk ndombal anti aérienne loo indi daal ñoom ña nga ca man alkaati joolaa yi moo tax ma wóolu leen noonu la côté yooyu la ku ceddo moom kenn duñu ko jaay ñun waaw ci faire pele yéen a may gis kon non bu dee gisoo leen ma rek moom Mansour Faye gàllaajam baax na waaye bu dee yéen a may gis moom gàllaajam baaxul parce que man moo bokk fu ñuy rootee yéen a may gis voilà mi ngi noonu xam naa yéen a may gis voilà jàllul voilà Baye Mansour Faye dallu rek te woor weeru kooru ci jàmm ak salaam ci faire pele ku kurisé yaa xam am nga jàmm mo jàllul de man a yokk sëñ bi ayut man mii maa ngi nii meles yi ma joxoon ba tey maa ngi nii heure ma xëyee takk ko tiwul gars yi dañ may gis dama rootiwaat ngandal bopp noonu naan day testé ay meles ak ay bruxleur de aéroport ak fi mu ne nii anti joor gee ci des sa gàllaaj jàppul xaw naa ne fu ma tojlee nga tojle rek doo dem de Mansour Faye am nga jàmma kay amoo yow tu ne peux pas échapper bu dee jaaj la ñoo ko fuuf fay gi ci joor geeg fay gi ci pale bokkul de am nga jàmm ma ne ko ci fay gi ci joor geeg fay gi ci pale bokkul de cedd kenn duñu ko jaay ñun ñoo la gi di cedd fuuf loo takk nañ lu ko fuuf di ko samp taxaw suul tànk yi barke yow mal xëy am toog rek doo dem de xajale tànjaa moom xanaa waaye man de dafa waaru man bàyyi Sonko sa signature bii man damaa yaakaar Sonko day rëdd rek xanaa Sonko bu nekkoon signal mu rëdd bàyyi Sonko signal allahu bàyyi Sonko signal demal foofu benn tere waaye mbaa ci xeet woowu nga bokk yow yow it neex ngaa pirate ba dee de heure bu ngeen yeewoo ñun leen sàcc nan Ousmane Sonko bu mu leen bett amul sécurité moom dañ koy sàcc rek dañuy pirate sàcc dal premier ministre 2025 yii ba pare dégg naa ci rajo kankan ñu naan waay booy bi lim def complice la ci mooy loolu Ousmane Sonko moo ko neex booy bi falsifié képp ku ko waxoon nag bàyyi procureur crédit la manqué waaye bu jëndee crédit na la woo te bu la woowee na nga wuy ji loolu diffamation la ci faire pele yaa xarja sa nag xaw ma xaja sa tànjaan xaw ma tans tànjaan lu mu bokk ak tans moom it takkoon na fi meles dóor oori jàmbur de tans tànjaan lu ne xew na sama réew maam mi rek bàyyi leen seen gàllaaj yi ngeen di testé ci risque test say ndomba yor say ndomba di ko testé yaakaar ne boo falsifié signature jàmbur maa ngi nii lu ne laa takk xool ma nii li ma takk lépp meles la te leer na ma ni yéen ak may gis gàllaaj kenn du ci basé wu wóorul de gàllaaj kenn man bàyyi naa yooyu ay tentative de échappage à cause de ndomba parce que joolaa yi alkaati yi nekk armée ñoom ñëpp boo takkee fukk takk nañ 1000 taxaw di la xaar man bi ma gisee alkaati bu taxaw yor paaka 4 avril naan nii boppam naan nii di rindi génne làmmiñ wi dagg laa ni réew mi wóoratul nag alkaati yi moom kuy tese ndomba ci ñoom yàqu nga parce que loo takk boo takkee benn takk nañ 1000 xam ngeen li may wax rawatina alkaati joolaa nag mbaab séeréer dañuy takk ndomba bopp ba genn liy duuf ci tenue yëpp ndomba la loo takk nañ lu ko fuuf personne ne peut pas échapper dans ce pays. merci beaucoup armée nationale Sénégal ci la de ku doon ceddo ñu doon ceddo point doo dem de Baye Mansour Faye nee naa la fay gi ci joor geeg fay gi ci pale bokkul doo dem de waaw doo dem am ngeen jàmm na dama leen ko doon yëgal rek parce que démb laa ko la si xaar gis ko muy sangoo ay 1000 litres ma ni waaw kii fu mu jëm ñu ne ma day waaj a tukki ma ne ko fan ma immigré ma ne ko Baye Mansour Faye yow moom
car dafa gi ci même réew ba dafa gi ci même réew moom kuy ceddo da fi di ba yegg si ci pouvoiru Baye Sonko da ngay dal am na lépp gisoo ni ma taxawee di parfois mu lay takk di contrôler radar contrôler les échappeurs réew moom ku fay nekk doon kii naan da ngay testé ay ndomba ndax yow garde frontière yi man ma gis alkaati boo xam ne buy dox bopp bi rek ngay gis yaram wéppi ndomba la kooku 12000 litres lay sangoo par jour oh alkaati surtout alkaati joolaa ñoo nangoo fees ñoo nangoo takk loo takk nañ lu ko foofu taxaw di la xaar samp doo dem woor ci jàmm ak salaam ba koor gi jàll ñu waxtaan ci faire pelle lii yomb na ah mi ngi noonu